قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع. jërë ngeen jëf mbokku internet yu ñuy suivre fii ci différentes plateformes yi tey ñu ñëw Diamaguène naqari ak tiis tey indi ñu fi ci décès yi nga xam ne am na fi ci accident bu métti bi nga xam ne am nañ ci yoonu Touba bi tey nag ku ñuy toogal duñ ko présenté àdduna gars yi xam nañ ko muy Babel mënoo ñëw Diamaguène génn te doog ko micro Babel ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw man maa ngi leen gërëm di leen sant tey dañoo am tiis bu métti bu jóge si yàlla kenn mënu si dara jalla jalaanoo rabbi samaawaati wal ardi moom moo xam ku baax moom moo xam ku bon moom moo bind ku weex moom moo bind ku ñuul gis nga yàlla bu nekk États-Unis moo nekk fii te dëgg la moom moo ñu sàkk moom moo ñu moom bu ñuy sàkk neexul kenn bu ñuy yóbbu du neex kenn day métti torop mais dogal kenn mënu si dara ñun tey dañoo am lu ñu métti dañoo am tiis bu métti bu ñu am mais kenn mënu si dara mbir yàlla suñu borom bu jógee si yàlla suñu borom kenn mënu si dara ñi jaale dëkk bi yëpp ñun tey dañoo am lu ñu métti man bu instant ni may wax ak yow nii sax nekk maa sama sago xam lan moo waral lool tey dañoo am tiis bi ñu am nii xam kañ lañ ko gëj a am maanaam Fodé bu mu génnee àdduna lañ ko gëj a am te ñu ngi leen di ñaanal ñun si xeetu Seydina Muhammad lañ bokk ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom si àjjuma bu sell bi mu xaare leen àjjana yu dina kawe ndax moom mooy jalla jalaanoo rabbi samaawaati wal ardi moom mooy xool lu ko neex mu def ko lu jugee si ndogalu yàlla suñu borom kenn mënu si dara kon nañ ñaan rek di leen ñaanal yàlla xaare leen àjjana yu dina kawe. Babel ñu déggoon ne am nga kenn ki nga xam ne nii sa waay la woon mën nga ñëwaatal si moom. muy kan waaw ko sama waay la man comme ça awma benn waay man ñëpp samay xarit lañu man dëgg la nit koo xamante ne nii muy sikki saak si man rek da fekk tooguñu mais man ku toogoo man damay respecté muy sama personnalité muy sama dignité ak sama fulla ak fayda te man doomu aadama bu ma gis bu ne barke alxuraan moom laay jël si kaw teg ko si kaw jël sama bopp teg ko si suuf man noonu laay doxalee mais damaa xam ne ñun tey dañoo am tiis maa la koy fàttali di ko wax Aba chaque jour dañ demoon nekk di toog barkaat dem ñu ñoo toogoon ba chaque jour dama la mën conseiller ne ma Babel bu mu waree jàll ay def affaire yu ñàkk fay sax damay woo te sama rakaan la barki alquraanu karim mais man maa ngi koy ñaanal si yàlla suñu borom man taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall laa si Ibrahima Fall rek laa gëm maa ngay ñaan si barki si Ibrahima Fall te am naa njott boobu yàlla na yàlla xaare àjjana yu dina kawe ndax tey jii nii sa yaay boo ko gisatul sa papa gisatoo ko fan nga koy gisatee alaaxira yaa ngi may dégg mais tey jii man sama yaay mu nekk si mbalit bi di lekk sama yaay nekk dof ñëpp di ko daw moom gën a sama yaay dee sama yaay bu dee fan laa koy gisatee alaaxira kon man maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne nii suuf dafa nekk seen kaw yàlla xaare leen àjjana yu dina kawe ndax ñun si xeet Seydina Muhammad lañ bokk tey jii nit mi ngi yor ay milliards barke alxuraanu karim boo demee si hôpital yi fan lañ leen fekk ñu toog yaa ngi may dégg nit dina yor ay milliards te boo demee si hôpital yi yaa ngi leen fekk ñu tëdd foofu am amuñu dara ñu ngi nekk si barket yi di tëdd ñu ne ni tabaxal ay néegu ñax ñu fay tëgg
te ñu ngi sant yàlla maanaam yàlla suñu borom daal lu mu def si nit rek loolooy lu gën man daal loolu laa ko mun a concerté quoi. ba nga yëgee décès bi lan la def tey. man damaa nekk nii yow boo ma xoolee da nga xam man nekk ma nekk rek ndax tey jii ngay toogal nit koo xamante ni ngeen toog léegi lii rek comme ça nuñ nekkee nii jékki-jékki rek ñu ne la sawaay gaañu na dee na da lay jaaxal mais tamit da ngay xam ni yow say waajur yëpp dañoo dem Seydina Mohamed moo ñu gën fukki junni yoon dafa dem ku nangu dogal doo sonn xam lan moo tax ku nangu dogal doo sonn da ngay xool si xeetu Yuusufa fuñ fa tolloo woon lu ne tuumaal nañ leen ana ñoom ñëpp dem nañu kon ñun ñëpp nga xamante ni dañuy dem mais ma ne dañ leen di ñaanal yàlla xaare leen àjjana yu dina kawe si jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam na ñun amuñu da leen lu dul ñaan boo ñaanul lan ngay def ñaan rek ngay def yow xam nga ne da ngay dem man mii sax damay dem man mun naa xëy suba rek dem bu ma xëyee suba rek dem tamit dañ may ñaanal rek après man ñi ma bëgg ñoo may ñaanal maanaam chaque jour maanaam man moom si xeet Seydina Mohamed laa bokk ba pare bokk si taalibe see maam see Ibrahima Fall indi see Abdou Sakor Fall man xam naa bëgg naa man moom du ma julli du ma woor mais bëgg naa am na ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy sellal lan moo tax du ma julli du ma woor man taalibe maam see Ibrahima Fall laa te man see Ibrahima Fall rek laa gëm bu may wax si moom du ma am sax sogo aka maa bëggoon di julli di woor mais boo amee sa sëriñ mooy am di Moustapha bu see Abdou Sakor julliwul wooru yow nga yaakaar ko àdduna ak alaaxira kon boo jullee woor rek day mel da ngay tas yaakaar te man moom laa yaakaar lu ma wax rek loolu laa wax moom gisuma ko muy julli du ma julli gisuma ko muy woor du ma woor mais gis naa si moom teggin boo xamante ne ni Rasulullah moom la yoroon muy am di Moustapha Abdou Sakor barki maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ay Baye Fall lañu sawaay mais maanaam gars yi nañuy maanaam bu ma julliwul man wooruma mais dinaa sellal ba nga xamante ne dinaa ñaanal ay doomu aadama yoo xamante ni wallahi yàlla bu leen gisee dinañ leen yërëm man daal yëg-yëg boobu laa am si doomu aadama. ay bés yu mag jàmm gën Liss Ndiago gis nañ ko Siteu aussi di dëgmal bés bu mag tiis bi ñëw dal ci seen kaw est-ce que amul dara loo xam ne ni lu muy wàññi. instant man làmb du ma si wax semaine bi ba muy jàll du ma wax si làmb du ma wax si dara dañoo am nakar ba bàyyi xel loolu sa waay du ma wax si làmb. man dem si guddi lañ ma wax kilifa bu baax ku fi nekkoon ndeysaan wallahi xaw ma sax turam wallahi nu mu tudd aw ndeysaan Lamine Diouf xaw ma sax turam barki maam Seera Fall mais chaque jour dama koy gis ay taar dafa sell set baax barki alxuraanu karim woo na ma wax ma loo xamante du dañ te man heure bu ma tooxee dama koy gis yow loolu yow am nga seede boobu yow wax nañ la ko barki maam Seera Ibrahima Fall mais lu jugee si ndogalu yàlla loo si moom ndogalu yàlla kuy xëccoog moom da ngay réer yàlla suñu borom mooy moomul lépp moomul lépp mooy xool lu ko neex mu def ko loo si mun yàlla kay bu defee rek def na mais maanaam ñi nga xamante ne ñi ngi nekk si suuf ñu nekk di dox ni yàlla na yàlla yërëm xaaree leen àjjana yu dina kawe ndax yàlla rek moom moo baax yàlla moo xam ku baax moo xam ku bon te yàlla rek a baax amul keneen ku fi baax ñun ñëpp dañoo bon ndax tey jii bu ñu baaxoon dëgg si yàlla ñuy yebal si la ñuy bokk mais man rëccuma sama yaay lu ma juree muy Ndeye Binta Thiam rëccuma sama papa lu ma juree muy Amadou Bokar Thiam barki Seydina Mohamed bu ma demaatoon ba àjjana xam naa ne ñoom ñoo may jur mais man sama yaay nekk si mbalit bi di lekk sama yaay nekk dof ñëpp di ko daw mu nekk dof moom moo ma gënal sama yaay mu dee sama yaay bu dee fa laa koy gisaat alaaxira nga koy gisaat kañ nga koy gisaat alaaxira loolu dina yàgg de maa ngi ñaan si yàlla suñu borom ñi nga xamante ni suuf dafa nekk seen kaw yàlla xaaral leen àjjana yi dina kawe ñi nga xam dañoo nekk si hôpital yi ñu jug te sawaay bu ñu fàtte ñu nekk si koso yi ba pare Fallou Fall man maa ngi koy bëggee di ko tiitaroo def naa ay émission yu bëri di ko bëggee di ko tiitaroo Fallou Fall barki Seydina Mohamed boo amee ñaan waajur doo sonn mais gis nga benn nit bu la bëgg jar naa dew ba dee ngir ñi la bañ Fallou Fall yal na la yàlla génnee taxawu la xam nga taxawu la bu baax nga génn boo ba nga xamante ne ni yow mun nga di nga sa dëkkuwaay bi ngay nekk sax di nga fa doon mairie ndax sëñ Fallou ku mu feeñu fu ne parce que sëñ Ba ma ndam danga koy am waaw di bëggee ñëpp di tiitaroo ñëpp
di jégalu doomu aadama yëpp di xam ne doomu aadama motul lu fi manqué rek xamal ne si man la mais lu fi mot si yàlla suñu borom jala jalaanu rabbi samawati wal ardi ndax moom rek moo wóor ba pare gaan di jaale jàmmagal di jaale dëkk bi yëpp ndax ñëpp xam nañ am nañ nakar jégalu ñëpp di jégalu ñëpp bu baax ba pare dinaan wax peace and love waaw peace and love. waaw mi ngi noonu Babel dañ ñuy dimbali sax parce que dafa am sam benn doomu ndey boo xam ne nii mi ngi camp pénal muy Alaaji Doomu Daa message bi pour yow la ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax mais Babel lan ngay tàggatoo. maa ngi tàggatoo àdduna di tàggatoo dëkk yëpp gis nga tamit nañ bàyyi xel ñu nekk si koso yi koso dafa metti barke Seydina Mohamed man rus naa sax wax lu ma def koso dafa metti torop barke Seydina Mohamed ba pare ñu ngi ñaanal ñu nekk si koso yëpp yàlla yërëm leen dimbali leen gouvernement bi tamit jàppale leen ba ñu génn seen njaboot yi ñun faraluñu kuy def lu bon ñun faraluñu kuy def lu ñaaw ñun faraluñu kuy def lu bon barke alxuraanu karim ñun saa waay dëgg rek la ñuy dund ñun ay Baay Faal lañu mais gis nga bi nga jiree si xeet Seydina Mohamed sa ñaari waajur nekk ay bete pire ñu jur la si farataak sunna boo nekkul góor dootoo doonatu góor mais tamit maa ngi lay ñaan borom place bi xam nga mooy kan parfum rek lay jaay vidéo ma fii vidéo ma ko fii nii maanaam xoolal li njaago fii lay solo parfum Siteu bu solo fii lay parfum we Babel fii lay parfum Defulis fii lay parfum dëkk fii lay parfum Mor Kanté tamit bëgg naa tamit wuy ma Mor Kanté nga andi ko fii jox ko ay parfum yu baax nga Mor Kanté day sañse ba pare tëdd parfum pimpi del ñëw fii di parfum dee naa pisteen lo waaye pimpi day ñëw fii maanaam xam nga la moo dina neex si doomu aadama ngay àndal ay nit yoo xam ne xeebuñu la boo àndee nit koo xam ne xeebu la rek xam ne yaa ngi avancé mais booy àndal ay nit ñu lay xeeb rek jëlul sa ginnaaw nga xoolaat lu nekk sa kanam te man dama am sama ñaanu waajur damay jéng rek mais du ma daanu.